Saalihu Gay Badar sëtub Mor Asta moo del siwaat ngir way fi maam Cheikh Anta naa jëkke nag ci sant buur mi rahman julli ci yoon nen xam la Sidi Gaawaan mooy ki satoo ci ma xaram ci wàllu ndey ak wàllu baay baa xam nga démb la du tey sëriñ Momar Anta Salim maam Balla mum ma xaram mooy baay ba mbër kamal la maam Anta Ndiaye doomi Ibrahim Awañang mum ma xaram mooy ndey ja fu mu dem du farang Cheikh Anta mii ma nga ganee fa Poroxaan mooy adiya ma ba doon jihaad ak nasaraan ba mu matee daal alxuraan baayam ba moo ko dalal jàng mu toog ci rumba gannaaw ba nag mook Cerno Fatimay magam dem nañ ca Sinjang diir bu gàtt la fa am takki bagaasam daal ni maa ngi dellu ca sama mag ja Bamba mee ma wóolu ngir mënumaa toog benn bis gisuma ko cofeel gi tax na mënumaa dem sori ko baay baa ko jël jébbal ko Sëñ Mor Sekk ca cumbuleen ku baax te ñàkk sikk diir la fa am ca la ko baay ba jébbale Cheikh Abdourahmane Lo ca moom la mokkale nee nañu xam-xam nag Sëriñ Mor Jaara moo ko jàngal yàgg naa yor daara ci ak ndawam la soobu topp Bamba mu doon ku yàlla teela woon baatin ba daa ko jëfal daa ko dawal ci ak ndawam gëmoon ko lool bañ deeni àndul ak xelam amoon na bis mook daam di dox ci àll ba keroog la ñëpp jaaxle lool ngir jël ba àll ba daa lay bañ mu laal Cheikh Bamba tax na mu tëdd yi bërëngoog taaram ba Cheikh Bamba daana war fasam mu topp ko fas wa di njàpp muy daw di wëy ngir sopp ko am ñu fa dem bis naa ko dañ lay yedd kii lim la mag taxul mu gën laa tedd Cheikh bu ñu sañoon nga bàyyi kii te jàng gënu la juddu gënu laa doon sang Cheikh Anta naa kii moo ma ñor te doy ma wutuma lëf lu dul mu xëy gërëm ma ndey jaa ko noonu daam mii du nit Cheikh Anta bu mbër yi doon weer daam sa mag ji janta mooy rakki daam ci wàll muy ndijaayam di doomi bàjjanam ci wàllu yaayam yi yëpp nag jaay na ko doon ab taalibeem Cheikh Bamba taalal ko mbiram te dootu giñ fukki at ak juróom-ñettam ci la ko daam tofale mbooloo jox ko it Daaru Salaam donga ya doon tarbiyewu matoon nañ téeméeri nit yu manqué benn nee nañ lépp la jël jébbal ko maam Cheikh Anta mii ñu tuddee Cheikh Sidi Muxtar Kunta moo jëkk a Cheikh keneen ku Cheikh gannaawam ca lañ la seexal romb nay moroomam Cheikh Bamba nag da koo bëggoon safoo ko moo doon bégam te lu mu ko wax mu doy ko bu tëjuwaan ab diir ba nit ña namm ko Cheikh Anta fu mu ñëwee mu génn séenu ko lu mu mës a dugg wóolu Sidi Gaawaan laaj koy xalaat ngir xam ni mat na ndaanaan keroog ba Cheikh Ibra di wàcc jëm Ndar Cheikh Anta mi la Bamba wóolu ci kër ni ko nga ànd ak Ibra Fall yóbbu ko Ndar falaa ko dël ñu wàcc yoon na leen yar Cheikh Bamba ba mu nekkee Gabon ca nattu ya Cheikh man Lamine Jóoba fa dem ca donga ya keroog ba muy tàggoo sëriñ banaa ko Cheikh na fi ñëw ma gis ko namm naa ko Cheikh Anta rek ka dem Gabon ci askanam fekki fa Bamba jébbalaat ko ay mbiram ba mu ko jubee njool makkanaa Cheikh Bamba tey am nga gan Cheikh Anta ñëw naak taar ba Cheikh Bamba gis ko jël ko taf ko cib dënnam ngir gëj a gis gaag lam ko ëmbal cib xolam Cheikh Anta naa ko réew ma ñëpp a jaaxle bay boo nga wàcc boo delluwul duñ baaxle Bamba naa ko du ma dem fii laay des di jaamu yàlla ba ñu noppi ma gis fii wéet na lool te neex a jaamoo yàlla nuyul ma réew ma ak askan wu Maam Balla Cheikh Anta jooy daal ni ko Mbàkke bu ñu sañoon nga del si waat ngir soppe ak suñuy noon boo fi desee kon noonu yëbëg bay feetu nee nañu woon doo del si fekk ngay faatu taalibe ak njaboot ga ñëpp a nga taxaw di fuglu rek bis bu ne ñuy xaar sa ñëw daam ni ko Cheikh bégal demal nga teeru ma insha Allah léegi ma ñëwaat ci réew ma mbooleem xasaa it yemoo leen ci at ya Cheikh la ko jox mu indi yéem naa may ya keroog ba bato ba ñëwee Ndakaaru murit ya bég ku nekk ñëw di teeru Bamba ca biir bato ba ñëppuy fuglu am ca ñu tiit naa dikk naam daa dellu fa ñu taxaw la ab tubaab ñëw ayu ni ana Cheikh Anta ñëwal nga wuyu Cheikh Anta jug mag ñi di xaacuy daanu mu woy ci biir fekk ko toog du soonu daam ni ko Cheikh tey wàcc naa wàccaaleel nit ku ma yaakaar ñëpp laa jëfaaleel yone na yor baatin nga yor zahir si ana ñu doon wax Cheikh samag du del si dellul nga toog Daaru Salaam man Bamba danaa fa ñëw gane la maag yoneen ba cey jooja ngan benn la woon dootu amaat luy dund rek Cheikh jël na paaka teg sabaat ab lim ci nag ab lim ci xar ak ay gëléem ganaar yëpp ba yë réew mi ñëpp doon ko yëm lu ne la rey ba tër na nit ngir rend ko daan ni da koy jox tane ngir ñu noose ko daam ni ko lépp mat na jërta rey jaam teewul mu jàpp jaam ba jox borom saam te booba kat fanweeri at yu teg lëf lay door a am néewoo ni at te rey jëf moo doon borom ngërëm te doon borom dërëm te ëllëg nit door dox ba gis kemam lu yoon wi soxla moo ko daa financé yorul alal di tiitaroo ko doose ba mag ña daa def benn moom ay junni lay jox xadim ku ne la daa fa yónni ba mag ña daa def junni moom ay million lay joxe hadiya tofal ci ay bon waa Sénégal bañ xamagul sax luy moto la jébbaloon Cheikh Bamba ab lim ci oto fu ne la nit ña daa doxe seen tànk ngir wuti njaareem booba ñëpp a banque looloo taxoon Cheikh Anta wut fukk ak ñaar ci ay oto tas ko ci réew mi mooy góor fu nekk lañ daa jóge wut si njaareem murit ya daa ci dugg fuñ jaar ñu yéem xasida yéet mooy ko jëkk a moollu jébbal ko Cheikh Bamba mu woon rasulu Cheikh Bamba moo ko cëraloon tibbal ko defal ko lool nit dootu am ba jot ko digul ma wax la ci dundam kër ya mu am nga xam ne kenn dootu ko jot ci am kër ga am amul njaareem ñu daa ko wax Paris étage bu mag la woon
ne ko daa wëri amoon na kër Ndakaaru am ko it Ndar amoon ko Tëngéej Cees Tiwaawan ak Pire amoon ko Barñeeg Sanjara ak Tuubaatul amoon na kër Bambulu am ko Xombal amoon na kër Mbàkke Bawal ak Sookoon diglu ma toftal ci dëkkam yam sancoon Daaru Salaam Cheikh Bamba moo ko sancoon jébbal ko Cheikh Anta rakkam jam soppoon Cheikh Anta nag moo sanc Ndaak ak Gaawaan moo sanc Càqami sancaala Ñaaxeen Mbàkke Bawal sancoon na foofa ak Gaawaan Bambay amaat Gaawaan ki lee di ndaanaan Kawlax itam amoon na ak Ngaan Gaawaan yi foofa tabbi may yey baawaan ba Bamba làqoo nag ba at ma del siwaat ci la ajil daam ni ko ràng ay garab limub juróom-ñett fukk lu topp ci nit la yóbbaale te moo yor ñëpp ba mu ne jëlañ Kaaba ga gaayee garde keroog la naa maa leen di fay du tardé morso ba ñu wëralee Kaaba ak Makka ga lépp la jënd yéemu naa ca dogu ga fappa bi ba fa rasul indil ko Cheikhul Xadim magam ja ngir teral ko jënd na faat maqaama Ibrahima yóbbul ko Cerno mujj naa yéem réew ma yéemu ca ngir jënd na foofa ak gaal gu Seydina Hamsatu indi Sénégal ay lam yu Fatimatu daa def ci loxoom jënd na lam ya jox ko soxna may mu moom mbooleem lu nekkoon Makka tey lu am njariñ jënd na lépp indi fii ci suñu sëriñ ba mu ñibbisee at la fi am ñu génn ko noonu yaa ko yóbbu Mali ngir exilé ko am na fa ñeenti at ba mujj waa Mali bàbbeeku topp ko mu lee daa dimbali nee nañu xaalis ba mu fa yóbbu woon rek ëppoon na budget réew mi ñett yoon yu teg ba mu fay bawoo waa réew ma xaaj baa bàbbiku topp ko ñëw Daaru Salaam ngir sopp ko Cheikh Anta dundam ak mayam yam amee woon nit mënu koo lim mooy ki ñëpp gërëmoon Daaru Salaam dëkkam la génnee àdduna ñëpp a ko jooy ngir xam ne jàmbaar fàddu na Daaru Salaam lañ denc Sidi Gaawaan mbër mi mënoon ci dund bi man ca diiwaan mooy nit ki ëpp lu mu jébbal Bamba ay hadiya daa ko yoral deram ba ba tey njabootam gee fi dàq jébbale ay hadiya maa la ko wax duñ tappale téeméeri millions yi bawoo Daaru Salaam di wuti Touba ña ngi ko doon ne seen maam Cheikh Anta daal kenn la woon bur yàlla moo nu ko tànnaloon fa kër maam Balla naa xat mu way wi ñaan borom mi rahman yàggal fi sëñ Mor Fatimé fa gaawaan Cheikh Jili Mbàkke xalifab sëñ Mamoun yàlla na fi yàgg ay mayam di baawaan maam Cheikh mu suñu as gede saa xarit ba yàlla na ko yàlla dooli leer mook baay ba amina amina bi jaahi Bamba kay magi maam Ceerno Sëriñ Masamba Sëriñ Saalihu Gay Badar